أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلي على مبارك على سيدنا محمد وآله وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. kon ñu dem ci dërs yi ñuy def fii ci jumaa ji gannaaw takkusaan tey ñuy wax ci léegi ci fiqh bi mooy fiqhul malikiya ànd ci ak borom muqaddimatul ishiya li jamaati asarati Abdul Hasan al maliki as-Sazali. ñu ngi woon ci laab jàngal na jàpp tey mu bëgg indi beneen buntu boo xam ne moom itam ci xeeti laab yi la bokk. daf la tàmbalil ci tahaaratul hadas, léegi nag mu bëgg la indi li ñu tuddee tahaaratul xabas, ndax julli du wér lu may ci ñaari tahaara yooyu, al hadas wal xabas. te wax na la ñoom ñaar ñëpp duñu xamee lu may bil maa'il taahir al mutahhir. ñaari tahaara yëpp duñ ko xamee lu may ci ndox mu set mu laab tey laabal. tey nag mu indi buntu boo xam ne ko tuddee al istinjaau, mu ne faslun al istinjaau waajibun, noonu la ko tuddee buntam bi. istinjaa nag mooy tànc, moom loola yoo tàncu. su fekkee ne wala fi xale yi nga mooy laabu rek, laabu ak ndox. tàncu moom la ko mag ñi doon firee, waaye mooy laabu ak ndox. bokkut ak dawandiku. am na beneen bu ñu tuddee dawandiku, mooy fomp, moo xam ay xeer la wala ay këyit la wala ay suuf la, yooyu dana ko wax na ko dana am. nga xam ne li bëri gën jabari bari me tubaab yi gën a bëri seen duus yi ay këyit liñ cay def. kon faslun al istinjaahu mooy tàncu mooy laabu, mu ne waajibun dafa war. tàncu kon dafa war ci jullit bi, mooy mu def ko ndax mu mën a am taxaar, ndax mu mën a laab ci xabas. mu ne woo moom xaslu mawdi'il hadasi bil maa'i. tàncu mooy lan? mooy raxas barabab toj sobe bi ci ndox. raxas barabu sobe bi, barabu toj bi ci ndox, loolu mooy tànc, loolu mooy laabu. min al maxrajayn muhtaadan siwa riih. nga ne ko waaw, mu bëgg la wax nag lan la ñuy tàncu, lan mooy waral tàncu laabu. mooy danañ laabu ci lépp li nga xam ne dafay génn ci ñaari génneekaay yi doomu aadama am. mooy ñaari génneekaay yi nga xam ne ñoo féetee suuf, bu kanam bi ak bu gannaaw bi. lu ci génnee ci baax, damu di aadatan la wax ci lu baax nga xam ne feebar waralu ko. bëgg la ixtiraasan ngir wattandikuloo la ci li nga xam ne fay génn ci ñaari génneekaay waaye feebar ko waral, di ko ay saxam yooyu di génne ca barab yooyu génne booba yooyu ñu ko tàncu. waaye li nga xam ne moo ci génn ci baax nga xam ne naturellement ci nit loolu lay génn, li ci génne ci ñaari barab yooyu dañ koy tàncu. moo tax muy indi baatam mu'taadan boobu muy indi foofu, ndax fiq lay jàngale. fiq daanaka moom droit ñoo xaw a nitoo. day foog mu indi la ay exception yoo xam ne da koy dugal ci baat yoo xam ne moo lay wattandiku yi ci bëgg a génne. boo tax baatam mu'taadan boobu boo ko jigéen rek mën na laa réeral. ma ngi koy wax ca saraab. lépp loo xam ndax léeg-léeg doomu aadama ji ñaari génne kam dara mën na ci génne te li koy génne nekkul lu baax, waaye feebar ko waral, ni ki ay sax wala dëkk yu mel noonu, yooyu di waral tànc. ma dem wa yustanja min kulli ma yaxruju min al maxrajayni mu'taada. dañuy tàncu di laabu ci lépp li nga xam ne mooy génn ñaari génnekaay ci baaxu ko. mu ne siwar riixi ba tey ci mu ci génne, moom itam mu génne ca ngelawal, ba mu des ngelawal moom itam duñ ko laabu. ngelawal du waral laabu, ndax ngelaw rek la amut sobe si tax mat dañ ko raxas. wax na la tàncu mooy lan,
wax na la fi ñu koy def ak li waroon ñu def ko léegi mu laa wax liñ koy defee ma ne wa sifatuhu an yabda bi qasli yadihi al yusra mu ne melaw laabu nag moom aji laabu ji dafay njëkk a tooyal loxob càmmooyam ba nga xam ne ca lay raxase sobe sa du ko wooy du wow rek mu taxal ko ci ndax booba du set da koy tooyal ba mu tooy mu soog kaa def ci fa muy ba fexal qabla mulaqatiha al aza njëkk muy dajek sobe sa melokaanu tàncu mooy aji tàncu ji aji laabu ji dafay tooyal loxob càmmooyam ba ba mu tooy njëkk mu koy dajek sobe sa suma bi qasli mahalil bawli topp su fekkente ne dafay ndax doomu aadama bu génnee ba demee gannaaw kër ñaare fokk saw day génnaale mooy su boobaa nag buy tàncu na njëkkee ca barabab sawekaay ba lu may nag mu ragal ne bu ko mujjee dara mën naa génnaat su boobaa mën na ko bu ko njëkkee dara mën naa génnaat su boobaa mën na koo mujjee waaye lii baax maanaam mu njëkkee barabab sawukaay ba na fexe ba saw ma set wecc mu raxas ko soo ko toxu nag ca laabukaay ba su ma yantaxilu ila mahalil xaa'iti topp mu toxu nag dem ca barabab xaajatu ya mooy fa pub ye génnee moom li ñu ko raxas loolu mooy melokaan wuñ koy defee wa yasubul maa ala yadihi qaasilan biha al mahal mu ànd ak nag di sotti ndox ma ca loxo ba ànd ak di ko raxas barab ba day boole sotti ga ak ragg ga wa yastarqi qalilan mu yolom lu gën a ji néew maanaam dafay bañ su ko defee mu yolom lu barab booba nga xam ne fala puub yi génne daf koy du ko tëj ndax bu ko tëjee dafay ragal mu raxas ko def fekk am na yu des ca biir daf koy yolom loolu ba nga xam ne dana ubbee ko tuuti mu raxas ko waaye yolom rek bu ëpp na yem rek waaw yolom ba nga xam ne dana ko mën a raxas ba mu set wa yastarqi qalilan mu yolamal gu ndaw wa yujidul arkana mu rafetal ragg ga dafay rafetal ragg ga na ko ragg ba mu set hatta yunqiyal mahala mu ne na rafetal ragg ga ba nga xam ne leer na ko ne barab ba set na wet loolu mooy melokaanu tàncu ci ñaari génnekaay yépp bu dee dafay dem gannaaw kër noonu la koy defee dafay njëkkee barabu sange sawakaay ba pare toxu ca barabu fa gannaaw bu mu tooyal loxob càmmooy ba bu pare toxu ca barab ba fa mu doon génnee kër gannaaw kër yi fa mu doon génnee olof nag léeg-léeg dañ koy tegg yi di ko wax gannaaw kër waaye boo koy jàngale mën nga koo leeral ba nga xam ñëpp dañ ko dégg ndax boo ne gannaaw kër ñu foo ne ci gannaaw kër ga la waaye daal mooy barab ba nga xam ne fa lay demee wanag mu sotti ndox ma nag ca loxo ba di raxas nag barab ba yalam lu tuuti ba nga xam ne foofa dana reccee ko mu raxas la ca biir da féete biir te génn mu raxas ko ba mu set raxas ga ba mu setal barab ba suma yaxsilu yaddahu ba'da zalika bi turab wa nahwihi mu ne su boobaa nag bu balaa pare raxas loxo ba ak suuf wala lu mel ni suuf bu la waxee suuf nag booba ñoom mën naa amuñu ay saabu nahwihi mën naa dugg ca saabu bu fekkee ne am na saabu pare na saabu def ko ci loxo ba raxas ko ndax lislaam dafa bëgg lu set da koy raxas day raxas bu pare nag dafay raxas bu pare rek ci noonu na ko raxas bu fekkee am na saabu mu def ci saabu raxas ko ba mu set wecc ba loxo ba set bu pare sa mën naa raxas ñaari loxo yëpp fekkee amul saabu nag mu def ci suuf ndax suuf it ci yi nga xam ne wasailu tahir yi la bokk suuf léeg-léeg day laabal ci masi mooy yi laabal la bokk suuf ak ndox ak safara yooyu dañuy laabal kon mu ne su fekkee ne amul saabu na jël na raxas loxo ci suuf def ko ci suuf ni raxas ko am set wecc wala yu mel noonu mooy saabu wala yu demee noonu kon wàcc na joojo wax ma ngay commencé beneen affaire la bëgg a indiwaat mu ne wal istibraahu waajibun
mu ne li ñu tuddee istibra mooy setal barabu génnekaay bi mu ne dafa war bala nga boo demee gannaaw kër wala nga tuur ndox ni ko wala fi waxe wala tuur dugub mu ne boo paree bala nga laabu danga war a setal barab ya bam leer na le dara génn dara yëpp yi gën yëpp génn na nga xam ne booy raxas nga tax day def waaye moo tax mu ne danga war a mu ne istibra dafa war nga ne ko lan mooy mu ne wa istifraqu ma fil maxrajayn min al asa istibra mooy setlu baata istibra bi fuqaaw yi dañ koy jëfandikoo ci ay barab yu bari yu wuute kii da koy tuddee istibra mooy setal laablu ci saw wala tuur dugub waaye léegi lañu dégg istibra nam ci laablu ndaw si ndax am na ñoom ndaw si dañ koy istibra ndax ñoom ca arab ba nga xam ne bu njëkk jaam dafa amoon boo jëndan ab jaam bu jigéen jëbeer te jëbeer yooyu am nga sangam bi am na droit jabaroo ko ànd ak moom dafa lay wax ne la bala nga ko laal nanga ko def istibra may nga setal ba mu leer na ne ruxum ba amut dara nekku ca pour bañ a jaxasu askan yi istibra dañ ko bar bi moo tax fuqaaw dañ koy jëfandikoo mooy setlu am set minal bara loolu moo tax dañ koy jëfandikoo mu ne fii nag dañ koy jëfandikoo ci hadis alxabas mu ne dafa war nag doo dem rek tuur ndox wala nga tuur dugub rek pare gu rek nga rajo ko raxas noonu te xamoo ndox sobe sa jeex na ba pare loolu dafa garaaw moo tax mu ne da ngay istibra dafa war mooy setlu feexal mboolem loo xam ne moo nekk ñaari génne kay ñu asaati sobe ba mu ñax ba mu jeex kat waaw bala nga laabu daal na nga fexe ba leer na leen yi war a génn yëpp génn dara benn siiti bu des wala benn teexit bu des ca foofa nga xam ne boo ko raxasee dana set ndax bu muy bañ nga raxas ko ba pare fekk am na lu des mu taxaat ci sa yére boo nekk sa yaram bi nga julli si julli yi du baax loolu mooy istibra waxal na lim waxal na la mooy lan mooy feexal wala setal def ñaari gën yi ay ca sobe sa mu bëgg laa waxal nañ koy defee ndax ay xale jàng mu ne wa sifatuhu min al bawli ndax looloo ko ci gën a ñor ndax foofu la gën a jafee ma ne wa sifatuhu min al bawli melaw istibra ci sanguwaay an yajhala zakarahu bayna usba'ayhi asawal iba mooy nga aji tuur ndox ji dafay jël zakaraam def ko ci diggante baaram sànni ka baaram ndey ba fa yummiruhuma min aslihi mu koy ratt ca cosaanal sakara sa ila busrati ba ci mbuñ ka ba fuqaaw yi loolu la ñuy jàngalee mu ne istibra nag ci saw rawatina góor te la gën a jafe mu ne mooy góor gi bu tuura ndox ba pare bala moo wesu na jël baaram sànni kaayam bi ak baaram ndeyam bi teg ko ca sakara di ko ratt nag ca cosaanal sakara sa ba ca mbuñ ka ba loolu wayan turuhu mu ratt ko mu koy nal mu ne yafalu salika salasa marratin na def loolu ñetti yoon bam leer ko ne benn pepp saw doxal ci sa tax bu dee ci istibra bu dee ci góor la gën a jafe ndax jigéen bokkuñ appareil góor dafa mën naa téye saw mi ngaa saw xam lu des nga jógaat mu am lu wàcc loolu la cay bañ mu ne da koy ratt ñetti yoon na ratt ko bay nart loola ñetti yoon yafalu zalika sa maratin bi xifatin nag mu ne boo nag bu koy ratt ni koy ratt na ko woyofal ci salti ci ratt ga wa nat rek nal ga day boole salti ak natt day boole di ratt di ko bës ndànk ba sow ma jeex loolu mooy istibra mais dafa war na ci li gën ñaari génne kay rawatina bu dee ci barab tuurukaay ndox mu góor waxal na lañ koy defee mu ne waye jibu wàcce ma ngay wax leneen mu ne waye jibu xasdu zakari kullihi li xurujil masi mu ne dana war waye jibu dana war xasdu zakari kullihi raxas sakara sépp
nga ne ko lan mu ne li xurujil masi ngir génne masi moom bu génnee du waral sangu waaye war na borom masi ma ka ko génne war naa dem raxas sakara sëpp lay raxas mu ne nag wa fi wujubi niyyati fi qaslihi qawlaan mu ne ndax buy raxas sakara sooso dafay ànd ak yéene wala déet man ñaari wax ci am ci masab am na ñu ne war naa yéene ñu ne amul yu jërul yéene na ko def rek almuhim boo ci def baax na foofu la xamale dars bu tuddee istinja bu yoon mu wax la nag qadaahul aadabu qadaa'il haajati ndax lépp sariya da koy jàngale kon faslu bi mooy faslu bi nga xam ne moom la ubbi pour lim tuddee tahaaratul xabas laab ci xabas njàpp ak sangu yooyu mooy laab ci xadas julli du wér lu may ci ñaari laab yooyu léegi nag faslu bi mooy lan boo ko fa ne faslun mooy lan fasale bi maanaam mi ngi teqale wax ci njëkk ji ak wax ji rek loolu lay faslu bi mooy moo tax maanaam dama ngi naan ko te fasale ji wax maanaam teqale ñaari wax yi waaw ba nga xam ne bañu wax ji ba ñu duggante mu ti commencé nag ne al istinjaa waajibun mu ne tàncu daal laabu daal dafa war ci muskallaf mu julit bu tuuree ndox wala mu tuur dugub war na ci moom mu laabu war na raxas barabu sobe sa génne war na koo raxas ak ndox su fekkee ne am na ndox juñu naa ko léegi fekkee am na ndox su fekkee amul ndox it te ma am pompe kay na ko fomp ñetti xeer wala ñetti bant wala ñetti morso ba mu set su boobaa bu julee dana mën a wér waaye nag raxas gaa gën wala may ci wala yenn ci saxaaba yi am lan sax dañ naan boole ñaar yëpp pomp ak raxas yàlla tuddee na inna laaha yuhibbul mutahhiriina loolu tax yàlla bugg leen kon laab dafa war ma dañuy laabu nag ci lépp loo xam ne dafay génn ci ñaari génnekaay yi kenn baaxoo ko kenn nekk ci baax nekkul loo xam ne dafa nekk lu baaxoo te def di ci koo xam ne dafa feebar ba barab yooyu di génn ay sax wala ay dëtt yu mel noonu yooyu ci loolu laa wóoru ca si war yi ba mu des ngelawal yi duñ ko laabu melokaanam mooy aji laabu ji la muy war a tàmbalee mooy raxas mooy tooyal loxo càmmooy ba njëkk muy di def sobe sa sopp mu raxas barabu sawakaay ba moom lay njëkkee ba mu set wasu ko bu pare nag mu toxu ca barab bu génneekaay ba mooy barabu suuf ba mu sotti ndox ma ca loxo ba di ko raxas barab ba buy raxasit na yolom lu tuuti ndax la ca fasu ca biir foofu ndax foofu dafa am ay ras-ras yu nekk ca biir ndax bu fekkee am na sobe su takk ci biir mu raxasaale ba mu set wecc mu ne na rafetal ragg ga ba mu setal barab ba topp su pare nag mu raxas loxom ba wala ba pare dafay raxas loxom ba ak suuf wala mu raxas ko saabu yémee noonu mu ne istibra nag yolom maanaam laablu dafa war mooy fexe ba nga xamante ne li nekk ci ñaari ci sobe si ñaari génnekaay yi mooy bu kanam be bu gannaaw bi yëpp na nga fexe ba nga xam ne sobe si lépp génn na nga xam ne la ci des mooy rek tax dara su nga soog a raxas waaye dafay bañ rek nga tuur ndox rek ba tax sax ma dagg rek daal di fab ndox sotti ca noonu kenn mais loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn hadis boo xam ne mu ngi koy nettali Buxaari yi ko ak yeneen hadis yi mu yonent bi dafa doon dox ca Madina benn baq ca Baqiya mu gis ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di bëggal ci yoo xam ne nekkutoon sax lu garaaw pour ñoom ci nit ñi xam nga li waram doon bëgg garaaw na waaye yonent ne nekkutoon lu garaaw ndax lu tax garaawu lañ ko mu ne amma kenn ki nag moom fakkaana yam si bi na mi ma daf daan dox di rambaaji nit ñi moo tax ñu koy bëggal kenn ki nag ka laa yastabrim loolu mu ne fa koo tax ñu bëggal mu ne daf daawut laablu ci bu sawee laa yastabrihu min bawli fi bëri maanaam daawut laablu ci sanguwaayam wala daawut sutublu yëpp ñaar yëpp mën na ko maanaam bu daan saw bu bare rek du xaar saw ma jeex defam ndox sotti noonu dugg ci tubéy ja saw ma tax ca mu ne loolu da war a mën a mbal moo tax lu garaaw la moo tax mu ne laablu dafa war mooy nga feexal li nekk ci ñaari génnekaay ci sobe sa melokaanam te saw nag mu jàngal la ko mu ne may mu def moom aji tur ndox ja sàkkaraam sa diggante ñaari baaram sànnekaay ba ak baaram ndey ba bu loxo càmmoñ ba na la ci nam ndax lépp la laabu loxo càmmoñ li ñu koy defee ci ñi nga xam ne yàlla may na leen ñaari loxo su ko defee
mu ne mu jël sàkkaram la def ko ci diggante ñaari baaraam ya sànni kay ba baaram day ba baaram ci loxo càmmooy ba mu rombal leen mu dawal leen ca cosaani sàkkara sa ba ca buñ ka ba mooy bopp sàkkara ba mu koy rat ba dafay def loolu ñetti yoon nag ci xayaf nag ratt bu xayaf nag donc bañ koo xëcc ba gaañ boppam mu ne fi salt ci ratt ga wala fi salt ci bës ga wala nattire ak ratt ga boobaa nag ratt ga ak yëpp da koy nang bu su boobaa mu soog a weesu soog a sew soog a weesu soog a pare dem jàpp mu ne dana war nag raxas sàkkara set masi moom bu génnee warulu sangu waaye dafa waral nga sàkkara set lañ war a raxas ndax buñ koy raxas dañuy yéene wala déet ñaari wax ci am kon loolu mooy darsu bi yàlla def ci dégg topp wala a'lam yàlla nañ yem foofu ba aballahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani